فاز الذين بسوا على سيام وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون bokki jullit yi di jaakaarloog nun ak di dégg suñ kàddu fu ñu mën a nekk bokki taalibe yi yépp ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ni nu ko baaxoo woon a defe ci njëlbeenu weeru koor wu ne nu toog di fàttalente ak bokki jullit yi ak bokki taalibe yi war yi war ci nit ku jóg ngir soobu sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak war yi war ci nit ku jóg fas yéene topp tariqatu Cheikh al Xadim radiallahu taala anhu war yooyu mooy gëstu dëgg-dëggi lamu jamono bu ne lay dëgg-dëggi mbir ba nga di ko gëstu di ko jéem a bàyyi xel di jéem a teg si tànk foofa jamono bu ne ngay jàng ndax nit jamono bu ne war nay jël bind bu yees wala muy toog di nafar la mu weesu woon di ko segg di ko settantal lu mu gis ci gannaawam lu dul noona mu set num ko faxase ba mu set bépp bind bu yees bu mu dolliku muy jëf ju rafet ju mu war a def te dawu ko def mu jéem kem kàttanam ngir jëf-jëf jooje lu lépp jamono bu ne dafa war ab jullit war taalibe murit ci ay yëngutoom yu ne moo tax tey ci njëlbeenu weeru koor ñu di ci indi ay bind yoo xam ni danañu fàttali ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan doxe moo ki saxaabaam dinu wonit melokaan yi nga xam ni rafetlu nañu ci ab jullit mu mel ko loolu buñ ci jëlee ay bind danañ indi it ay bind yoo xam ni Sëriñ Tuubaa ni mu daan dunde weeru koor ak ni mu ko jàppe woon ak ni mu ko fonke woon ak ni mu ko jàppale woon nit ñi ak jëf yu rëy ya mu ci daan jëf yépp fas nañu ko yéene waxtaani ci biiru weer wi bu nu ko dogalub sunu borom maye waaye kon ñu tàmbalee ci wax ji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax dañ jëlee ko ci Anas ibn Malik radiallahu anhu mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da daan def saa bu rajab masaan dugg dafay wax ne yàlla na nga nu barkeelal ci rajab ak ci Shaabaan te yeggaleenu ci Ramadan loolu ak ñaan la goo xam ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko daan ñaan ka ñuy wax Al-Bazzar ak Tabarani yu ñoo ko nettali ñu jëlee ci beneen saxaabi yu bu ñuy wax Abu Saïd al-Xudri radiallahu anhu mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni sangu weer yi mooy weeru koor mooy weer wi gën a màgg orma fa yàlla xadis boobu Bazzar moo ko nettali ba tey jëlee nañ ci ibnu Mas'ud radiallahu anhu mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ni sangub weer yi mooy weeru koor waaye sangub bis yi mooy bisub aljumua lépp kon ñu bàyyi xel ni sangub weer yi moo nuy gane si ñu seet la war ci ay bernde ak i teraanga suñu digg ak moom ñu fas ko yéene jëf
yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne jaam ñi bu ñu xamoon li nekk ci weeru koor kon samaw xeet danañu mébét at mépp di weeru koor bu ñu xamoon li ci yàlla def ci ay ngëneel ak ki barke danañu mébét moos at mépp doonoon weeru koor jëli nañ ci Ubaada ibnu Saamit radiyallahu anhu mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis wax na te boobu weeru koor teew mu wax ni weeru koor dikkal na leen muy weeru barke boo xam ne yàlla dina leen ci woomalal yàlla dina ci wàcc yërmandeem yàlla dina ci sippi ay ñaawteef yàlla dina ci wuyu ak ñaan ci weer wii ci la yàlla xoole ni ngeen di jëkkantee di def lu baax muy puukaree woon teeg ay malaayikaam ci yéen di wax malaayika yi ni xool leen sama jaam ñii ni ñuy jëkkantee ci def lu baax yonent bi ni kon nag na ngeen fexe ba won yàlla ci seen bopp lu baax na ngeen won yàlla ci seen bopp aw yiw ndax kat ki taxee di dëgg mooy ki nga xam ne xañeef na ko yërmande yàlla ci biir weeru koor ka taxee di dëgg mooy ki sàggan bañ xañ ko yërmande yàlla ci biir weer wi jële nañ ci Abu Saïd al-Xudri radiyallahu anhu mu wax ba tey ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne woor weeru koor ba ñuy àggaat ci weeru koor dafay far li dox ci diggante bi ci ay bàkkaar nit ki bu wooree weeru koor te sellal ko ba weeru koor di dikkaat lu fi nekk ci ay bàkkaar weer woowu ngëneel la mën na ko far kon nañ ci góorgóorlu ba jéem koo sellal suñu kem kàttan ñu jële ci ibnu Mas'ud ibnu Abu Saïd mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis wax na ni bunti asamaaw yépp dañ koy ubbi ci guddi gi jëkk ci weeru koor te deesu ko tëjaat ba ñuy àgg ci guddi gi mujj ci weeru koor guddi gi jëkk ci weeru koor ci la ñuy ubbi bunti asamaan yi te deesu ko ubaat ba ca guddi ga mujj ci weeru koor ñu jële ci Anas ibn Malik radiyallahu anhu mu wax ni dégg naa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax ni lii weeru koor la dikk na dañu ci ubbi bunti aljanna di ci tëj bunti safara di ci jéng seytaane yi daal ni ak sori ñeel na nit ki nga xam ni weeru koor dikkal na ko te jéggaluñ ko ci daal ni ana bu ñu ko jéggalul ci weeru koor kon kañ les koy jéggal xadis boobu at-Tabaraani yu moo ko solo ca téere bu ñuy wax al awsat ñu jële ci Omar ibn Xataab radiyallahu anhu mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni kiy tudd yàlla ci weeru koor des na ko jéggal waaye kuy ñaan yàlla ci weeru koor it du sooy maanaam du perte fokk yàlla dana wuyu ak ñaanam xadis boobu ak Tabaraani yu moo ko solo bokk na ci li ñuy xamee rëyug weeru koor ak màggug jëmmi woor ci boppam dafa bari ci xeeti bàkkaar loo xam ne bu ko nit ki defee la ko mën a far mooy koor ndax nit bu reyee nit ci kaw njuumte sunu borom dafay wax ni fa tahriiru raqabatin mu'mina mooy na goreel ab jaam bu doon ab julit wadiyatun musallamatun ila ahli waaye day wax na ni bu amut loolu nag fa siyaamu shahrayni mutataabi'ayn lay wax daal di waaye nag bu amut ab jaam bu mu goreel na woor ñaari weer yu tegaloo loolu mooy far bakkaar boobu yi mooy taxawaayu loolu yi mu waroon def te amu ko naka noonu nit ki bu giñee ni danaa def nangam yàlla dogal deful loola mu giñ ci yàlla ni danaa def nangam yàlla dogal mënu ko defu ko la mën a far bakkaarum giñ loolee ba tey yàlla daf saa boole woor te mooy na lele fukki miskiin
bu fekkee amu ko nag fa siyaamu thalaasati ayyaamin sunu borom wax na woor ñetti fan daal ne daalika kafaaratu aymaanikum ida halaftum naka noonu ci zihaar mooy nit ku fab soxnaam niroole ko ak ku ko araam loolu bu ko defee lay tax soxna soose daganaat ci moom ba sunu borom waxee kafaar yañ ci war a def dafa wax ne bu ko mënut na woor ñaari weer yu tegaloo mu doon la mën a far bàkkaar loolu yi ba tax mën a jaxasoo ak soxna si kon koor bari na ay mbir yoo xam ni ci diine buñ la ko tegee ci alal joo war a joxe te amoo ko koor moo ko mën a wutu naka noonu kuy aj dañuy bañ ca xaram bi wër kaaba gi ku fi rey dara bëgguñ nga rey fi ganaar bëgguñ nga rey fi am xëti bëgguñ nga rey fi am picc bu yàlla dogalee nga rey fa dara diine daf lay digal ni la lu toll ni loolee nga rey ci juri kër yi na nga ko wut kafaaraa ko rey googu nga rey rab woowu waaye boo amul loolu yi nga war a jël rey ko ngir kafaaraa ko loolu yi dañ lay digal nga woor ay fan kon koor bari na loo xam ni daf ko taxawee ci diine ci fànn googu ñu bàyyi xel bu baax it ni koor fokk dañuy fanaanoo yéene ji ci guddi gi balaa bët set yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni képp ku fanaanoowul yéene ci guddi gi amul koor kon nit ki fokk jëkk fajar war naa yéene koor woor bis bi waaye bu demee bu julli fajar ba noppi bis boobu woor ko dutu mën a te nekk bu ko wooree it ab xiif rek lay tekki waaye du tekki koor koor pakk la pakk nag mooy lu lay fegal aw lu waroon a agsi ci yow lu mel ni daanañ yor ay pakk di ko fegoo ay jaasi ci jamonoy guerre nga xam ne bu ñu yëkkatee jaasi ji fekk nga yor pakku weñ ci sa loxo mu fekk ko ba bu ñëwee daal ci ba du agsi ci yow mu ne koor ab pakk la dafay fegal nit ki yu bare bare yonente bi am na xadis bu gudd boo xam ni Muaas ibnu Jabal la ci doon waxal waaye wax na ci biir ni ko as-sawmu junnatun wa sadaqatu tukaffiru al-xati'ata wa qiyaamu rajuli fii jawfi lleyl wax na ko ni ko koor pakk la waaye sarxe dana far ay ñaawteef nit ki mën naa def lu ñaaw waaye bu sarxe ñaawteef boobu yàlla mën na ko koo faral naka noonu taxaw guddi dinaa fi la dafa bokk ci yi far ay ñaawteef bu dee koor nag pakk la mooy dafay dox diggante nit ki ak def ñaawteef sarax day fekk ñaawteef bu am ba noppi mu far ko waaye koor pakk la dafay dox diggante nit ki ak mu def ay ñaawteef jële nañ ci Ataa ibnu Abi Rabaax bi muy firi ayab alquran bi wax ne yawma tubla sarairu moom dafa wax ne as-sarair mooy koor ak julli ak sangu janaba daan yooyu ñooy as-sarair mooy ay mbóot te suñu borom dafa wax ne danañ dem ba bés yépp yi nëbbu woon dees na ko feeñal mu wax ni moom déggin wi mu ci am mooy koor ak julli ak sangu farata ndax nit ki bu ne cell ni woor naa yàlla rek a xam kenn mënu ko lu ñu te fekk mën naa làqutu ci ab néeg naan bu màndi mbaa mu làqutu ci ab néeg lekk ba regg wammi ku dikk ci kanamu nit ñi ni woor naa kenn du ko mën a lijjanti waaye nag am na bés boo xam ne buñ ca àggee yàlla mi dara umputoon ka tëju woon cib néeg lekk ba regg naan bu màndi ba noppi ni woor na bés boobu secret boobu dana feeñ naka noonu julli waxtu julli bu jotee nit ñi liñ mën a seere mooy nit ki ñu gis mu julli bu ñu nee kaay julli nga ni julli naa ñoom wàccoon nañoo yow waaye bisa ngi ñëw boo xam ne lépp lu nëbb woon sunu borom dana ko feeñal te ka doon làqatu di wax ne julli na te julliwut bu bis boobaa dana leer naka noonu càngaayol janaba sunu borom da ko farataal ci nit ki bu fekkee ni dafa xas ba ni def naa ko léegi kenn mën ko lijjanti waaye nag bisa ngi ñëw ci kanam boo xam ne li nëbboon lépp dana feeñ suñu borom feeñaloon kookee la mu daan nëbb kooku mu yawma tubla sarairu nee na mooy koor ak julli
ak sangu janaba moom la Ataa ibnu Abi Rabah wax ci bi muy firi yamatu bil sarair. koor mooy xaaju muñ. am na sax ñoo xam ni wastainu bi sabri wasalaati sabru jooju koor lañ koy firee yoo wax ni koor la. yonente bi sallallahu alayhi wa sallama dafa wax ni kullu amal ibni aadama lahu yudaafu alxasanatu bi ashri amsaaliha. sunu borom daf ci ak mbaaxam ak yërmandeem nit ki lu mu def bu defee benn bu baax daf ko koy fulal ba mat fukk. am na yenn nat yu baax yoo xam ne bu ko nit defee sunu borom dana ko fulal ba mat juróom-ñaar téeméeri mbir, dana ko fay juróom-ñaar téeméeri yoon. waaye sunu borom ni ba mu des koor. koor nag moom man maa ko moom te maa koy fayal sama bopp. ndax nit ki mënut lu weesu bàyyi ak lekkam bàyyi ak naanam ngir man daal di wax ni kooku moom maa koy fayal sama bopp. daal di wax ni ku woor ku ne am na ñaari mbégte yu la sunu borom dencal. benn mbégte bi mi ngi feeñ ci fi ngay doge. xam nga ni nit bu wooree fa muy doge dana am mbégte mum fa yëg, waaye mel ni mbégte mi ci des nag ma ngi koy amee fa muy dajeeg borom. saa bu dajeeg borom dana xam la koor daan jëriñ. am na xadis boo xam ni pakk boobu ma waxoon léegi ci benn xadis bi yonent bi boole woon fa koor ak sarxe ak taxaw guddi. wax ni koor pakk la, sarxe dafay koor pakk la buy dox sa diggante ak mooy yàlla. sarxe dafay far ñaawteef bu nit ki defoon. taxaw guddi naafile dafay far ñaawteef bu nit ki defoon. mu wax ko ca xadis Muaaz ibn Jabal. waaye dafa am beneen xadis boo xam ne dafa boole koor ak muñ ak sarxe. lu ci ne mu jox ko cër boppam wax na ni koor pakk la, moom dafay dox diggante nit ki ak def lu ñu koy tere, waaye muñ ak leer la. daal di wax ni sarax nag aw lay la ëllëg, layu nit ki la dina ëllëg ci kanam sunu borom. yonente bi daan wax ni yéen waxambaane yéen gone yu góor yi ku ci mën a denc soxna, ku ci am kattan goo mën a denc soxna na nga denc, waaye ku ko ci mënut dénk naa la nga bari looy woor. ndax koor dana dox sa diggante ak lu bari ci ay ñaawteef, dana dox sa diggante ak lu bari ci ay xememteef yoo xam ni bànneex moo lay puus ci ngay am xememteef yooyu. kon daana wax ni yéen mboolem waxambaane yi dénk naa leen ku ci mën a denc soxna na ko gaawe, waaye ku ci amul kàttanu denc soxna na nga bari looy woor ndax dana la fegal lu bari. kon koor bokk na ci li gën a mën a dimbale nit ci mu téye bànneexu bakkanam. Ibn Mas'ud wax na ni yonent bi daanañ ko gaaral alquran ci bépp weeru koor. waaw weeru koor wu ne danañ indiwaat alquran mu mel ni liñ ko koy woon mu nafaraat ko, waaye at mi mu demee nag weer woowu lañ ko ci andil ñaari yoon. kon weeru koor weeru muñ la. weeru muñ la ko waral mooy ñiy woor danañ muñ ba duñ lekk ci heure yi ñu koy soxla, danañ muñ bëgg naan te duñ naan. kon weeru muñ la. koor it ni ko yàlla farataale ci nun noonu la ko farataale woon ca xeet ya ñu jiitu woon. kutiba alaykum siyaam kama kutiba ala alladina min qablikum. boo demee ci tafsiru ibnu jarir at-tabari dafa wax ni ñanu jiitu woon dañoo farataaloon ci ñoom weeru koor ramadan bii ñuy woor ñun moom lañu farataaloon ci ñoom comme nii ñu ko farataale ci ñoom. ibnu jarir fi suñ borom di waxee ni wa an tasuumu xayrun lakum, ngeen woor moo gën ci yéen. foofu suñ borom dafay nattale woon jëkk muy farataal weeru koor yi ci nun, jëkk muy doon force dafa doonoon coobarewu rek, muy ku man wooral
ku mënut bis bi nga war a woor nga jël aw ñam jox ko ab miskin lele ab miskin loolu mooy li jëkkoon a am jëkk weeru koor di am waaye nag bi suñ borom mayee loolu it nga xam ni farataalagul ci nun ci force suñu weer wi it ni woon dafa waxoon ne waaye nag wa an tasuumu xayrun lakum mooy ku man wooral kum neexit mën ngaa jël aw ñam lele ko ay miskin waaye naka jekk nag newoon na waaye nag koor gi moo gën ngeen woor moo gën nit ki bu wéradee ci biir waru koor mbaa mu nekk ci ab tukki sunu borom may na ko mu bàyyi bis yi mu waroon woor ci jamonoy wéradi gi mbaa ci jamonoy tukki bi ba ci yeneen bis beneen bis bu wéree yeneen jamono bu wéree mbaa mu ñibbisi ci tukki bi bàyyi ba yeneen jamono bis yi ko rëccoon ci weer wi mu fay ko ci bis yooyu loolu sunu borom may na ko ci ak mbaaxam ci biir maye googu nag borom xam-xam yi wóote ci ne waaw ndax kiy tukki dañ koo may rek mu bañ a woor bàyyi koor gi ba yeneen jëmmi jamono wala day force ci moom am ñoo xam ne dañoo àggale ndigal li ci ni kuy tukki wërta woor ginnaaw xas na bay tukki rek koor gi dog koor gi force la ci moom dafa war a dog ba yeneen jëmmi jamono am ñu ne déedéet dañ ko may rek ngir jàpp ndalal ko waaye bu fekkee mën naa woor it bu ko neexee mën naa woor ci biir weeru koor loolu ay wóote am na ci borom xam-xam yi comme li ma waxoon léegi ni koor muñ lay tekki ci ay béréb ñu di ko tuddee weeru muñ kon muñ googu war nañoo xam lan lay tekki dëgg-dëgg ñu xam tuuti ci ak muñ ak ñor gum ñor ci nit ki mu doog a war a mën a taxawal def li ko boromam digal mu mel ni muñ kàttan la bu yàlla defal nit ki di ko def ci ruug doomu aadama muy defar ay mbiram ci biir ak ci bitti am na ku ñuy wax al Jundub ibnu Muhammad dañ koo laaj ni ko muñ mooy lan mu ni muñ mooy nga góox lu weex xat te du feeñ ci sa kanam lu weex xat nga góox ko te du feeñ ci sa kanam muñ mooy ñu di la def lu la metti te doo wonk sa kanam sax desu ko ci xam ki mën a muñ dëgg-dëgg noonu lay mel am na ku ñuy wax Zunnoon laaj nañ ko ni ko muñ mooy lan mu ni muñ mooy sori yi ñu lay tere ak bu dara mettee nga dal jamonoy ñàkk nga feeñal ak doylu loolu mooy muñ ñàkk lool te kenn du ko xam ci yow dara metti lool te kenn du ko xam ci yow muñ ba li ñu lay tere nga fas yéene doo ko def loolu mooy muñ am ñu ne muñ mooy dara di metti nga jàppe ko na ngay jàppe lu neex loolu nag day mel ni dafa xaw a jomb nii waaye nag am na ndax sëriñ bi ci jamono yu tukki géej gi da daan sant dafa nekkoon ci ay métit waaye ci biir métit yooyu yépp nii waxuma la sax mu yem ci muñ ko nii waaye ak cant la ci daan boole ngir xam la cay mujj kon ndekete am na ci ak muñ am na ñoo xam ne sunu muñ àgg na ci ni ñuy muñe lu metti lu neex nañ koy jàppe rek lu naqari la bu ñëwee jàppe ne woo lañ ci am mooy lu metti ñëw nga di ko muñ yemoo ci muñ gi ñàkk koo jàmbat waaye dañ cee boole di sant sunu borom ci def teggim la teg loolu ab martaba la boo xam ne des na càgg kon muñ dafa doon ci xeeti jaamu yàlla yi ndax yàlla dafa digle tere lim digle mu dige ci xéewal lam tere it mu tëkkoo ca ci ay naqar waaye nekkete ak jaamu yàlla dëgg ci ñaari tomb rek lañ koy tënk muy bu xéewal ñëwee nga sant bu lu naqari ñëwee nga muñ ko kon suñ borom dafay xool jaam bi jamono bu ne ci diggante ñaari tomb yooyu
mooy bi mu ko defalee xéewal mi ngi koy xool ba xam ndax sant na ko ca anam gam war a sant waaye bi mu ko tegee lu metti it dana ko xool ba xam ndax dana ko muñ ca anam gam ko war a muñ ndekete kon ak jaamu yàlla génnut ñaari tomb yooyu muy muñ ci jamono bi muy naqari ak sant ci jamono bi muy neex kañu wax Ibrahim alxawaas nag moom dafa tënk ak muñ rek ni mooy sax ci àttey alxuraan ak sunna jamono bu ne ngay xool li alxuraan ak sunna àtte nga di ca sax te dëggal ca loolu mooy ak muñ nag day ñaari xeet am na muñ bu ñuy tuddee sabrul kiram am muñ boo xam ni sabrul li am lañ koy tudde bu ñu xoolee dinañ gis ni nit mënta ñàkk muñ nit ku ne rek mënta ñàkk muñ moo xam nit ki ab jullit la muñ googee mu ciy séentu payug yàlla wala mu doon ab yéefar waaye fokk yàlla teg ko loo xam du ko mën ñàkk muñ ndax da ci du am pexe kon muñ moo tax ñu seddale ko ñaari xaaj def ko sabrul kiram te mooy muñ gi ab jullit di muñ dara ak sabrul li am it muy muñ gi nga xam ni yàlla dana teg ab yéefar lu ko naqari mu di ko muñ te muñ googee ñàkk koo sañ a bañ a tax mu di ko muñ kon ñaari xeeti muñ yooyu moom waaye muñ ga ci gën mooy muñ gi nga xam ni nit ki daf koo muñ ci coobarew nga xam ni loo mën a teggi ba noppi tegoo ko te mooy lu mel ni weeru koor ñëw léegi mën ngaa làqutu lekk ba regg naan ba màndi waaye defoo ko nga muñ xiif boobu muñ marwoo wi te yàlla képp tax muñu coobarew googu mooy sabrul kiram sabrul li am nag mooy muñ gi nga xam ni ab yéefar buñ ko tegee lu ko naqari pexe amu ca mu bàyyee ko noonu la tekki moom la ñuy tudde sabrul li am mooy nit ci boppam dafa mënta ñàkk muñ rek benn nag muy muñ goo xam ne daf ko coobarew wala muñ goo xam ni force lay doon ci moom suñu ko bañ kon jullit bi liñ bëgg ci moom mooy muñ goo gi nga xam ne dañ koy coobarew Abubakar ni Siddiq radiyallahu anhu ci jamono bi mu wéradee ngir rek xam le muñ ak ni ko saxaaba yi daan defe ñoom ni ñu ko daan dunde ñëw nañu ni ko ndax duñu la indil ab docteur mu xool la mu ni leen docteur bi xool na ma ba noppi ñu ni ko lu mu la wax mu ni docteur bi li ma wax mooy li ma neex laay def inni fa'aalun lima uridu ñu xamee ci ni kon ak muñ gu rafet la gu muñ digganteem ak boroomam xam ni ab dogal agsi na mu nangoo ko noonu mu ko nangoo moom Abubakar Siddiq radiyallahu anhu dañ ko ne ndax duñ la indil ab docteur mu xool la mu ni docteur bi xool na ma ba noppi ñu ni ko lum la wax mu ni docteur bi nee na li ma neex laay def inni fa'aalun lima uridu Umar ibnul Xattaab daana wax ni ñun de la gën ci sunub dund ci ak muñ lañ ko gise ci muñ lañ amee li gën ci sunub dund Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu da daan wax ni muñ ci ak ngëm yàlla la bokk da daan wax ni muñ mi ngi mel ni bopp ci aw yaram bopp nag saa buñ ko daggee yaram warat daal ni muñ ku mënta muñ amut ngëm da daan yëkkati kàddoom ci kaw di wax ni ku mënta muñ amut ak ngëm loolu Ali ibn Abi Talib daana ko wax ku ñu wax Suleymaan ibnul Xaasim daana wax ni jëf ju ne xam nañu na ak payam di toll ba mu des muñ mooy li nga xam ni bu ko sunu borom dee fay du ko nattale dafa wax ci alquran ni innama yuwaffa saabiruuna ajrahum bi xayri xisaabin te mooy ñiy muñ dañuy fab seenu pay di leen ko sotti te desu ko nattale loolu daanañ ci nettali xissa bu Sëriñ Abdul Ahad daan wax yaakaar naa Sëriñ Tuubaa moo ko daan wax Sëriñ Tuubaa moo daan wax ni ñetti xeeti pay moo am daan wax ni jaamu yàlla ak topp yàlla ak liggéeyal yàlla daal ni moo waral mu andi jasaaw ak sawaabu ak ajru
daal di wax ni jaamu yàlla mooy yi yàlla farataal ci yow mooy julli juróom ak weeru koor ak natt asaka ak aj màkka ak yu demee ni ñoom loolu benn boo ci def ci mbaaxu suñu borom dana la ko fulal fay la fukk dana la ko fulal fay la fukk daal ni topp yàlla nag mooy naafil la ginnaaw bu farata jàllee la ngay defaat ci lu baax loolu la ñuy tudde topp yàlla daal ni loolu ak payam mooy sawaabu daal dina sawaabu nag mooy sawbu rek mbubb lay tekki daal di koy misaal ci ni nit yàlla yi nga xam ne dañoo bari lu ñuy jaamu yàlla karaama yi ñuy am ba bu ñaanee sunu borom mu nangu ko ñu dem ba mel ni ku am ab cër ci nguuru yàlla gi loolu mooy sawbu daal koy misaal ni mi ngi mel ni jaam bu topp ab sangam ba sang ba gërëm ko summi mbubbam solal ko daal ni loolu benn boo ci def mën nañ laa fay ba ci juróom-ñaar téeméer benn boo coobarew ci xeet naafile yi mën nañ laa fay ba ci juróom-ñaar téeméer daal di ni ajjuru nag liggéeyal yàlla nag dana wax ne jaamu yàlla ak topp yàlla ak liggéeyal yàlla daal di ni liggéeyal yàlla nag moom ci nit ñi lañ koy def te mooy jaxasoog nit ñi di leen dimbale ci seeni bëgg-bëgg la lay naqari ci ñoom nga di ko muñ loolu muñ googu tax na la ca sunu borom wax mooy innama yuwaffa saabiruna ajrahum bi xayri xisaabin te mooy ñooñu bu leen dee fay moom du ko nattale day tibb rek di leen xëpp loolu tax Suleymaan ibnul Xaasim wax ni jëf ju mu doon xam nañ ak payam ba mu des muñ moom xameesul ak payam lu ñuy fab rek la di sotti am na kenn ci nit yàlla yi koo xam daan fab aw këyit def ko ci poosam léeg-léeg mu génnee ko xool këyit wa ña nga ca bind wasbir li xukmi rabbika fa innaka bi ayunina da ngay muñ ci àtteb sa borom ndax noo ngi lay gis Umar ibn Xataab moom àggul na ci martaba daan wax ni cant ak muñ de bu fekkoon dañoo doon ñaari gileem yu ñuy war duma faale bu ma ci téye ak bu may bàyyi ñoom ñaar ñëpp laa yemale mooy ñoom ñaar ñoo tolloo ci moom degré la naqari mu di ko muñ ak la neex mu di ko sant ñoo tolloo ci moom benn degré moom Umar ibn Xataab radiyallahu anhu am na ci nit ñu baax ñi kuñ daan wax Muhammad ibnu Sibrima moom lu ko metti bu ko mësaan dal day wax ne aw niir wu fi jaar rekk la lee mu dem moom noonu la daan gise aw niir wu fi jaar la te lee mu dem kon weeru koor ci ponk yi juróomi ponk yi ñu jëkk wàcce ci la bokk ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni buniyal islaamu ala xamsin islaam ñi ngi ko tabax ci kaw juróomi keno ba ci jëkk mooy shahaadati an laa ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah ba ca topp mooy iqaami salaa mooy taxawal julli ba ca topp mooy itaa zaka ba ca topp mooy sawmu ramadan wa xajjil bayti mooy juróomeel bi kon koor ci juróomi ponk yooyu la bokk te ku mënta muñit doo ko àttan kon muñ googu ji ci mënta ñàkk dama ragal ni li ci des mooy li jëm ci Sëriñ Tuuba ak ni mu jàppee woon weeru koor ak ni mu ci daan doxe loolu dañ koy bàyyi jëme ko ci dars yi ñu jëm ci kanam tuuti di tàggu mbokk yi di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ Tuubaa fa mu tegoon weeru koor ak na mu ko fanke woon ak na mu ko jàppe woon aajewul nit ki di gëstu lu bari di ko doon koo xam ndax mën nañu ni nit moom dañuy sukkandiku ci waxam ak jëfam te lu ëpp ci xasida yi Sëriñ Tuubaa yi boo ko yëree da nga ci gis
nu mu jàppe weeru koor ak fu mu ko teg ak nu mu ko fonke woon. am na benn xasida boo xam ni mi ngi ko tënke yawma thulathaa'i fi awaili ramadan. njëlbeenu xasida googi mi ngi ciy wax ne yuusilu lil ajra bila misaani man junduhu basharahum misaani. mi ngi ciy wax ne sunu borom mi nga xam ni ay soldaaram dañuy bég ci sama mbind daf mooy andil ab yool ci ludul mu di ko màndaxe. mooy weeru koor dafay weeru muñ. sunu borom li mu wax ci kuy muñ mooy ak payam du doon lu ñuy nattale mbaa ñu di ko peese. innama yuwaffa saabiruna ajrahum bi xayri xisaabin. moom dëggal gu mu dëggal muñ googi ci weeru koor ak jafandu gum ci jafandu dem na ba won ne nu moom la yàlla doon digee jëmmal na ko ci moom muy yuusilu lil ajra bila misaani. muy yàlla dana ma andil sama yool ci weeru koor ci lu dul mu di ko nattale. moom shahru ramadan weeru mbégte la woon ci moom di doon ci moom it weeru xéewal. mu doon lu ñu war a jàng ndax am na ci nit ñi ñoo xam ni koor moom ab nattu la ci ñoom ba ci bu ñu koy séentu ci séentu bu jëkk bi dañuy am xememteef mu bañ a feeñ ci séentu bu jëkk bi. loolu lépp nag ci gan guy ñëw nga waroon koo yàkkawliku waroon ko woon kanam gu leer mu mel ni bu agsee ci kanam guy ñëkk ci la lay fekk. loolu war nañoo bàyyi xel ni du jikkoo ju ñu war a ànd ak weeru koor. ñu jànge ci Sëriñ Tuubaa mi nga xam ni moom weeru koor mbégte la woon ci moom weeru koor weeru xéewal la woon ci moom. mi ngi taalif benn xasida di ko gàttandoo weeru koor. xasida gi mi ngi tàmbalee ci yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi. yow ngeen ji gan gi nga xam ne andil na ma mbégte ak i xéewal. ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. gan ku ko masaan am boo ko ne ahlan te mooy yellale naa la ak dugg. wa sahlan jàpp ndalal naa la ak jàpp ndal. wa tarxiban yaatal naa la ak yaatal. benn boo ci waxoon gan rek dana doy sëkk ni yàkkawli nga ko yaatal nga ko te bu dugg see xelam dana dal. moom mu boole ñett yépp muy ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi nag dolli ci ni yooyu yépp nag amutub lim amutub yemukaay jamono bu ne maa ngi lay yaatal. mu ni ko laasilta dayfan kariman zairan abadan. yàlla boo dañ di gan gu tedd di nu siyaare si abadan. mukarraman bi xira taaati wa sadadi. jamono bu ne it ñu fas la yéenee teral ci berndey topp yàlla berley ay ak njub. muhazzaman mu ne ko yàlla boo dañit di ku ñu màggal inda rabbin la sharika lahu. yàlla boo dañ di doon ku ñu màggal fa yàlla mi nga xam ni kenn bokkul ak moom dara ci ak nguuram. wa inda ahli tuqaa doo dañit di ku ñu màggal fa ñooñ ragal yàlla ña. wala ilmi ak boroom xam-xam yi war rachadi ak ñi nekk ci ak njub. ne ko weer nga woo xam ni yàlla màggal na la waaye it ñi amuk ragal yàlla ñëpp màggal nañu la. ñi am xam-xam ba xam dara ci say ngëneel it màggal nañu la. ñi am ak njub it màggal nañu la. kon loolu mi ngi ko wax ci njëlbeenu xasida goo xam ni daf koo def di ko gàttandoo weeru koor. waaye ba mu demee ba weer ba di jeexit mu def ak xasida goo xam ne daf ko gunge tàmbale ko ci yaadal bushaaraati. yow weer wii di borom mbégte yi
bil ayaati wa suwari lishhad bi kawniya abdal muhsini suwari mu ne ko yow mii di weer wi di borom mi mbégte yow mii weer wi nu andil ay aaya andil nu saari alquran na nga ma seereel ni jaamu yàlla laa mi nga xam ni mooy rafetal bindub nit ñi kon moom kenn du sikk ci jafandugum jafandu woon moom Cheikhul Xadim ci makaarimul axlaaq jikko yu rafet yi nga xam ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni dañu ma yónni ngir ma mottali ko innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis ni karamul mar'i diinuhu lii teraanga yi nit mooy diineem wa muru'atuhu xaqluhu lii mbañum rus ci nit mooy xelam mu rafet xel mu rafet mooy indil nit ki mbañum rus wa xasabuhu xuluquhu askan nit ñi dañu ko daan xantewoo kenn ku ne di xantewoo ni ci askan sàngam laa bokk di ko ndamoo waaye li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni mooy askanu nit ki di siddit gu rafet gum bokk gu kenn mënta gàkkale mooy jikkoy boppam kon jikko mooy li ëpp solo Sëriñ Tuubaa nag bi mu ñëwee jàngal nañu ni moom sukkandikuwul ci askan sukkandikuwul ci genn pàggute fu àdduna waaye la mu jafandu sukkandiku ca mooy diine loolu it war nañu ko jàng ci moom ci njëlbeenu weeru koor wi mu doon njàng moo xam ne dañ koy nafar wéy ak moom mu ànd ak sunu dund moom diine dafay baat boo xam ni mboolem yiw yi la làmb day benn baat boo xam ne boo ko waxee mboolem lu baax dugg na ca biir buñ ne nit ki am na diine loolu doy na aw tagg ndax li muy tekki moom diine mooy benn baat la boo xam ni mboolem yi baax yépp làmb na leen ca biir dañu daan wax ni amul benn jikko bu tedd wala jenn jëf ju rafet te du sunu boroom ci diine la ko jaarale andil ko nit ñi kon lépp luñ gis muy luy niru jikko ju rafet ca ña amul diine jikko boobu lu ñu sàcce woon ci diine la te waa diine ñoo war a jël jikko jooju jëfandikoo ko bu fekkee xool nañ ko bu muy jikko bu rafet benn bis ñu ngi def benn waxtaan bu ñu doon def ci monde xool ci wàllu jikko yi soppiku ci monde islamique bépp ma di ci nettali ni maa ngi dem benn bis Europe maa ngi dem Espagne yàlla dogal ma dugg ci benn bureau di laajte waaye xale bu ma fa fekk nga xam ne xëy na ay atam wërte weesu fukki at ak juróom mbaa foofu lay toll waaye yar ba mu jóg won ma ko nga xam ne dafa bàyyi mboolem lu mu doon liggéey jóg ñëw laaj ma ni ma loo bëgg ma wax ko mu ànd ak man ba won ma fa ma doon laaj yar boobu daf maa yéem ci ñoom lool may wax ni dafa mel ni ma leen gise ci ab yar dañoo jëkkanteeg ñoom diine ji nun di ko jàng ci suñuy làmmiñ ñu jëkkanteeg nun ca jikko ya di ko jëfe te waxuñ ko ci seenu làmmiñ loolu nag jullit yi war nañ ko bàyyi xel bu baax waa jéem a delluwaat ca diine ak jikko yañ ca soxla woon te xam ni bépp jikko bu rafet bu ñu gis ci àdduna bi rek jikko boobu diine moo ko fi andi moo xam nag nitu diine ki yor na ko ñu xam ni nekk na fa mu war a nekk wala keneen ku dul nitu diine yor ko ñu xam ni kon daf ko sàcce ci niti diine yi te ba niti diine war dañoo góorgóorlu ba loolee muy jikko yu rafet yi ñu sàcce ci ñoom ñu jël ko delloosi ko teg ko palaasam Sëriñ Tuubaa mën nañoo wax ci moom ni jikkoom yépp ramadan la mën nañoo wax ni bisam yépp weeru koor la bisam yépp mën nañoo wax sax ni bisam yépp wala guddeem yépp ni dafa mel ni guddi gi gën ci guddi weeru koor te bu weeru koor doonee sangub weer yi guddi gën ca tànn ni guddi gi moo ci gën guddi googu kon mooy guddi gi gën ci àdduna bépp muy laylatul xadri te yonente bi waxoon ne nañu koy nattale ci fukki fan yi mujj ci weeru koor moom Sëriñ Tuubaa dem na ba dund ni guddeem yépp laylatul xadr la jaa'ilu umri ka layaalil xadri mooy sunu borom def na sama dund
lépp mu mel ni guddi yi laylatul xadr ci barke te xam ngeen ni laylatul xadri sunu boroom ni mu ko waxee ci alquran wàcceel ko saaru boppam dafa wax ni genn guddi googu moo gën junni weer yu nit di yendoo woor di ko fanaane julli kon ku am tawféexi dajee genn guddi googu am ba dundal ko ci ak jaamu yàlla am nga tawféexi mel ni ku dund juróom-ñett fukki at yu tegal yoo xam ne da ngay yendoo woor bëccëg ya di fanaane julli guddi ya Sëriñ Tuubaa ci may gu ko yàlla defal ak pas-pas bu mu amoon diggante ak boroomam dem na ba sunu boroom defal ko guddeem yépp dundam bépp mu barkee la ni laylatul xadri ci kaw nu mu jàppe woon ak jaamu yàlla def ko mu doon ab dundam def ko mu doon bànneexu bakkanam mu am yëg-yëgu ni nit ki bi ko yàlla di bind daf ko bind ngir mu jaamu ko waaye bind ko ngir muy sàkku àdduna jeexal ci ab dundam sunu boroom leeral ci alquran ne wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun wërsëg yi nit ñi xëntewoo mu leeral ca ne wa ma min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha te Sëriñ Tuubaa dana ko waxtaane lu bari dana wax ni nit ñi dañoo baax la leen war dem di luññutu ji la war sunu borom ndax li leen war mooy ñu jaamu yàlla sunu borom lam warlu ni warlu na ko boppam mooy wërsëgu doomu aadama bi waaye nit ñi dañoo fekk la leen war muy jaamu yàlla ñu sàggane ko la sunu borom warlu ñu di ci kër kër di ko luññutu fu ñu toll moom mu ñëw jàngale ni nit war a ànde ak boroomam muy jox léppam yàlla féeteeg moom ba lañ doon bànneex ba ñu doon wuti ci àdduna bànneex boobee lu ko ëpp daf ko mujj fekk ci jaamu yàlla gam daan jaamu ba àgg na ci bisam yépp mel ni bisu ayit ci moom bis yépp ayit la ci moom moo tax mu ni lii laylatul xadri nahaari iidu mu ni samay guddi yépp yàlla barkeel na ko ba mu doon laylatul xadr waaye sama bëccëg yépp it feet la makaarimul axlaaq bi Sëriñ Tuubaa daan dund te mu doon li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwoon ngir mottu li si ko soxna Aïchatu radiyallahu anha nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam buñ ko masaan wax ni ko nit wax na nangam du woo nit ka mukk naa ko lu tax nga wax nangam buñ ko masaan wax ni ko nit def na nangam du woo nit ka mukk di ko gàcceel naa ko lu tax nga def nangam moom jikkoom yu rafet moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam weesu woon na loolu ëpp na loolu kon dafa jubal nit ñi gindi leen ba ñu tegu ci yoon wu ñu war a jaar ci kaw jikko yu rafet àgg na ci buñ ko nee nit a wax nangam muy lu joonu du ko woo mukk ni ko lu tax nga wax nangam buñ ko nee nit a jëf nangam te muy lu joonu du ko woo mukk di jàkkaarloog moom naa ko lu tax nga jëf nangam waaye dafay dajale mbooloo mi def benn xutba wax ni ana lu tax am ñuy def nangam ak nangam ak nangam ana lu tax am ñuy def nangam ak nangam ak nangam loola ka ko def bu amee am xel dana xam ne wax ji moo ko moom bu boobaa dana seet nu muy jëfe bu ëllëgee mbaa nu muy waxee bu ëllëgee loolu yonente bi boroom xam-xam yi dañuy wax ne lépp lu yonente bi wax ci hadis mbaa mu jëf ko ci ay melokaan mbaa nit def ko mu bàkkoo ca te loolu la ñuy tuddee sunna lu mu ci doon rek aw dégginam la wu mu dégg ci alxuraan waaye alxuraan ci la yàlla dajale lépp lu mu bëgg a won nit ñi ci la dajale lépp lu mu bëgg a digal nit ñi lépp lu mu bëgg a tere nit ñi it mi ngi ci biir alxuraan jooju ndax bu ñu seetee xissatu xaatib ibnu abi baltaa kenn la ci saxaaba yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waaj ba war a dem màkka xaatib ibnu abi baltaa bind bataaxel waa màkka ni leen yonente bi mi ngi ñëw bis sàngam ngeen bàyyi ko xel waaye yàlla mi dara umpul yabal jibril mu ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ni ko secret bi am na ku ko génne di ko yëgle ji
yonent bi yabal ñaari ndaw Sayyiduna Aliyun ak keneen ni leen dem leen ba barab sàngam ngeen taxaw fa jigéen ju leen fa fekk mbaa ngeen fekk ko fa bataaxel ba mu yor na ngeen ko nangoo andil ma ko ba ñu demee ci birab boobee jigéen ja ba ñu ko fa fekkee dañu ko wax ne ko andi bataaxel bi nga yor mu ni leen yoruma ab bataaxel ñu ne ko yonent bee ko wax te du fen boo ko génneewul dañu lay futti nangu bataaxel bi mu xamee ni këfuñ mu làmbu suufu musóor gi musóoroo woon génne ci ab bataaxel jox leen biñ ñëwee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yónnee ci Xaatib ibnu Abi Baltaha mu ñëw teew bi mu teewee ñu jàng bataaxel bi mu dégg biñ jàngee bataaxel bi mu dégg Xaatib mu ne ko ana lu waral loolu mu ne ko Xaatib ni ko nañu ma teylu ndax weddiwu ma duma am naa feq ni ma jàppe woon diine tey laa ko gën a jàppe ni ma gëme woon yàlla akub yonenteem tey laa leen ko gën a gëme waaye dadi dama Makka dama faa doon ab doxandéem umu fa ay mbokk te sama njaboot nekk fa te nit ñi ma àndal gàddaay ñëw fii ñoom ñëpp dañ faa am ay mbokk njaboot ya fa nekk dinañ leen ko aaral ma bëgg lu seral xolu waa Xuraysin ba ñu man maa aaral sama njaboot loolu moo waral ma bind bataaxel bi ngir serale ko seen xol waaye duma ab yëfar foofu Omar ibnu Xataab jóg dafa doonoon ko tàng diine ni yonente bi kii ab naa feq la bàyyil ma rey ko yonente bi ni ko déedéet kii mën a tuta naa feq ndax ci waa Badar la bokk daal ni ko xanaa xamuloon yàlla yërndu na waa Badar ba seen leen ni leen def leen lu leen neex jéggal naa leen ñu xamee ci ni kon ñooña amoon nañ ci ak sell ak i àgguwaay foo xam ni yàlla delli na mbaa yàlla lu ñu defati ci lu dul noonu it am rëcc lay doon te bu boobaa yàlla dana leen ko jéggal waaye loolu nag ñu bàyyi xel ni ña sunu borom mbaa yàlla woon muy waa ahlu Badar dañoo doonoon ñu àgg ci lépp lu ñu defati ci am rëcc rek am rëcc lay tekki waaye nit du déclaré def lu ko neex wax lu ko neex fu ko neex jaar ba noppi ni mbaa yàlla nañ ma wax ji du mujj fenn loolu ku ko wax ci sa xalaat bopp nga koy teg waaye doo ko teg ci diine ji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam andi woon doo ko teg it ci ndigal yi nga xamante ni moom la Sëriñ Tuubaa daan digle daan ko jëf kon Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu foofi aaya boobi bi loolu yi amee muy qissatu Xaatib ibnu Abi Baltaha li ma jublu wax rek mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lépp lu mu jëf ci alquran la ko sukkandikoo te moom noonu la daan doxe dawul woon nit di ko gàcceel naa ko lu tax nga def nangam mbaa lu tax nga wax nangam waaye da daan dajale mbooloo wax ni lu tax ngeen di def nangam waaye loolu man ni daf ko sukkandikoo ci alquran ndax Xaatib ibnu Abi Baltaha bi mu defee loolu yi sunu borom bi mu wàccee aaya alquran di ko won aw yoon néew ko yow Xaatib ibnu Abi Baltaha lu tax nga def nangam ak nangam déedéet dafa wax ne yaa ayyuha alladina amanu dafa wax ak mbooleem ñi gëm mu doon dërs boo xam ni Xaatib dana ca jànge ña jamono teg moom danañ ca jànge waaye képp ku ñëwaat ci adduna te gëm dina yonente bi sallallahu alayhi wa sallam it da nga jànge ci aaya boobu muy njàngale moo xam ne dafay yaatu daj kapp yaa ayyuha alladina amanu laa tattaxidu aduwi wa aduwakum awliya muy wax ak ñi gëm ni leen bu leen jàppe mukk samay noon di seeni noon bu leen jàppe ay péete di féete ak ñoom tulquuna ilayhim bil mawadda ni leen yéen a ngi fab seenu cofeel di leen ko jox wa xad kafaru bi ma jaakum min al xaq te yéen de li ngeen am ci seenu dëgg gu leen dikkal jóge ci yàlla ñoom dañu ko weddi ngeen bëgg leen a féetewoo di wut ci ñoom ay xarit te dëgg gi ngeen am amu leen lu dul moom dañu ko weddi yuxrijuuna rasula wa iyaakum ñooñu nga xam ne ñu génne yonente bi ba mënatut a nekk këram ba tax mu gàddaay bundu xataal ko bundu xataal leen ñooñu warul leen a wuutati ak cofeel guy dox seen diggante yuxrijuuna rasula wa iyaakum te dara waral ko lu weesu an tu'minu billahi rabbikum mooy gëm gu ngeen gëm yàlla mii seen borom moo sabab ñu génnee leen kon nag bu leen sàkku ti ci ñoom mukk ak xaritoo mbaa péete in kuntum xarajtum jihaadan fi sabili wa butigaa mardaati bu ngeen jógatee di jihaad ci sama yoon ak di sàkku sama ngërëm bu leen sàkkooti mukk ak cofeel mbaa ak péete ci yéefar yooyu nga xam ni
dañoo weddi dëgg gi leen yàlla andil génnee seenub yonent génne leen sunu borom ni ko nu leen tusirruuna ilayhim bil mawadda yéen a ngi nëbbu ak cofeel seen diggante ñoom waaye nag ni ngeen xam ni wa ana a'lamu bima axfaytum wa ma a'lantum li ngeen di nëbbu ak li ngeen di feeñal lépp de xam naa ko dara ump waaye nag mu ni wa man yafaalhu minkum faqad dalla sawaa sabil loolu yi de ku ko def ci yéen rek wàcc na yoon wu jub wa mu mel ni dafay jàngale ay teggin ci wax ku ko def ci yéen wàcc na yoon wu jub wa loolu lépp teggini wax la yoo xam dañu koy jànge ci alquran jànge ko ci njàngalem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye jànge ko it ci Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu mi nga xam ni ab dundam lépp ay waxam ay jëfam ay jaar-jaaram ay melokaanam lépp yeesal sunna si yonente bi la sallallahu alayhi wa sallam ci béréb bu mu fekk mu raaf fa ñu fëtti ko ba àgg ci kuy def sunna sax ñu jàpp ni ci bidaa nga nekk sëriñ bi bu ñu xoolee ay melokaanam génnul benn ci ñaari melokaan yooyu muy njàngaleem alquran ak njàngaleem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sëriñ Bachir dafay nattali ci minanul baaxil xadim ni sëriñ Tuubaa daana def bokkoon na ci mbañum rusam ak bañ gum bañu nga gàcceel nit daana dugg ci barab fekk fa kuy luubal waaye bu ko séenee te waaja gisu ko da koy jaral deltu gannaaw ndànk ba waaja def la muy def ba noppi ngir moytu koo gàcceel waaye ci war gi mu war ci moom mu digle lu baax di tere lu bon di jubbanti nit ñi lu dul noona mu ni leen du noona dana tax dana dajale mbooloo waa joojee mu seenoon muy def luubal ga bokk ci biir mbooloo mu waaraate jàjjaate waxtaan ci fànnu luubal gu mel ni nga waaja doon luubal ba waaja boo amee dara ci am xel dana xam ni wax ji moo ko moom muy doxiinu Sëriñ Tuubaa ci am njàngale muy doxiinu yàlla wi mu wone ci alxuraan ci am njàngale muy doxiinu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wi mu daan doxe ci am njàngale digganteem ak doomu aadama yi noonu la Anas nettalee ni yonente bi dawul jàkkaarloog nit mukk di ko wax lu ko naqari loolu jël nañ ko ci Anas ibn Malik ndax moom wax na ni liggéeyal naa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fukki at am na ñu ne juróom-ñaari at yoo xam ni mësuma cee wax lu tax nga def nangam mësuma ci ni lu tee nga def nangam des na ci dégg sax ni Anas neex naa àndal waaye nag lañu ci gën a dégg nag mooy kamu doon àndal mu neex a àndal moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu kon ab taalibe bu ne dina ci jànge kilifa gu ne it dana ci jànge kilifa gu ne da nga jàng ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam neex a àndal waaye taalibe bu ne it dana jànge ci Anas ibn Malik radiyallahu anhu rafetuk ànd ak ka ku yëlif makaarimul axlaaq te mooy jikko yu rafet yi ñu doon wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw ngir mottali ko kersa ci la bokk kersa yonente bi dafa wax ni kersa ab sëlla aw sëlla ci sëli ngëm yonente bi nee na ngëm mënta nekk ci ku amul kersa nit ku amul kersa amul ak ngëm yonente bi wax na ni lu baax lépp ci am xel lañ koy amee kon nit ku amutum xel du mën a am diine ci tomb bu mujj boobu rek muy ci ni ku amutum xel du mën a am diine lu baax lépp ci am xel lañ koy amee danañu taxaw tuuti jàngat ko ndax dañoo jaakaarloo ak wax ji dañoo dund wax ji dañoo gis wax ji wet gu ne gis nanu fa mu wér ne ku amutum xel du mën a amu yiw te aw yiw mooy diine kon ba ci diine nit ku am diine xelam mu rafet lay takki waaye ñàkk diine it ci nit ki tekkiwut lu dul xel mu ñaaw mu tàmbulee ci nag yéefar ba dem ba ci jullit bii mooy li ko sunu borom digal
loolu lépp bu ñu seetee xel mu tilim rekk moo koy andi ndax ku amutum xel néew na mu jariñu ci dara ndax nit bu xoolee ak lottam ndax nit dafa lottu ba àgg ci lottu na ci dégg jëmmi boppam nit boppam ci jëmmi boppam moo ko jëkk a ëmb bu xoolee loolu xool lottug boppam ci dégg boppam xool lottug boppam ci man boppam am xelam dana ko puus ci mu xool moroomi nitam ci seenug lottu ci seen mbiri bopp xool seenug lottu ci mbiri keneen ndax nit bu fekkee am xelam rafet na dana gis ni ku ne rek nit ñépp rek ñoo tolloog moom ci tolluwaayu lottu ci seen mbiri bopp loolu bu ko nit gisee dana ko yóbbu ci mu xalaat doole jum wéeru joo xam ne bu ca wéeroo du daanu bu xoolee kanamam doole jum war a wéeru it du gis lu dul yàlla mi nga xam ni mooy kenn mooy kii aju not moo bind mbindéef yi di leen wërsëgal di leen rey di leen dekkal fekk amuñu woon mu amal leen jël ci feppi suuf def ko mu doon doomu aadama buy dox am xalaat noonu mu ko defee day dem ba nit ki ñàkk dootu amati nit ki boo amee am xelam di settantal yooyu yépp lim koy joo mooy wéeru ci yàlla mi nga xam ne mooy borom kàttan dara mënta am te àndu ca dara mënta nekk te àndu ca dara mënta sax te du moo jublu mu sax bu boobaa am xelam dana ko puus ci mu wéeru ci yàlla moomu wakkiirlu ci yàlla joyal ay mbiram ci yàlla moo tax yooyu yëpp ay jàngale la yoo xam ne alxuraan moo ko jàngale wa alallahi fatawakkalu in kuntum mu'minin am na ci mu'minu aali firawna nit koo xam ne ci jamonoy firawna dafa gëm Muusa te di ko nëbbu moo waxoon ni wa ufawwidu amriya ila allahi inna allaha basirun bil ibad loolu nit ki bu xamee noonu boroomam jàppe noonu boroomam xamee noonu kàttanu boroomam xamee noonu lottug boppam xamee ko lottug doomu aadama yi dana ko joo ci mu wéeru ci yàlla dëgg-dëgg wéeru lu muy sàkku mu sàkku ko ci yàlla lu mu ragal mu sàkku ci yàlla mu jañal ko dana ko yóbbu ci dootu sàkkooti ci mbindeef lenn dootu geestu mbindeef ci dara wala boog saa buy xool nit daf koy xoole bëtub yërmande akuk ñewant xam lottug doomu aadama akuk doya dem bu boobaa taxawaay bi muy bëgg a taxaw diggante mag nit ñépp mooy taxawaayu dimbali leen waaye du doon taxawaayu sàkku ci mbindeef dara mbaa muy yaakaar ci mbindeef dara mbaa muy xaymeem ci mbindeef dara loolu tawxiid la boo xam ni war nañu ko jànge ci dundub Sëriñ Tuubaa ci jëmmi boppam ndax nit doonte gis nga ci kaw ne woomal na mbaa nga gis ci li ngay gis yow ci sa gis-gis bu gàtt ni am na xam mbaa nga gis ci sa gis-gis bu gàtt ni am na ak ñaw boo xoolee ba ca biir da nga gis nit ku lottu la nit ku ñàkk la nit ku ëmpale la da ngay wax xam ni doomu aadama ku lottu la doomu aadama ku ñàkk la doomu aadama ku ëmpale la te yooyu yëpp ay melokaan la yoo xam ni suñu borom daf ko saxal ci alquran saxalal ko doomu aadama bu dee xam-xam sunu borom lim ci wax mooy li ma leen andil ci xam-xam tuuti la kon li nu yàlla andil ci xam-xam jaare ko ci yonente yi tuuti la te yonente yi lañ ca xamle tuuti la ci nit ñi xam la ca ña ko jamonoon teeg moom xamoon tuuti lañ ci jàllale li ci agsi ci noonu tuuti la li ci tuuti jooju agsi ci noonu tuuti lañ ci dégg tuuti jooju ñu ci dégg tuuti lañ ci jëfe loolu boo ko xoolee tàmbalee ko ca kaw ba ci suuf da nga ci xame lottug doomu aadama xamee ci manki teg doomu aadama xamee ci tëleg doomu aadama ba tax na bu fekkee borom xel mu ñaw nga daf lay joo ci nga gëstu dëgg-dëgg yàlla seet noo wéeroo ci moom seet noo jafandoo ci moom loolu mooy tawxiid bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam woote woon moom la ko yàlla yónnee woon mu woote ko tawxiid boobu moom la saxaaba yi déggoon ci woote bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am na ci ñoom ñoo xam ne ku ci mel ne Abubakar
waxuma la muy sàkku ci mbindeef dara waaye àggoon na ci bu waree ci kaw gileemam yàlla dogal yar ba wadd sax du wax nit ni ko jot li ma sama yar bi day wàcc jëlal ko boppam ngir moytoo laaj nit ñi dara bëgg nit ñëpp li muy seq ak ñoom mooy yàlla lay seq ak ñoom waaye ba ci jot li ma yar bi sax du ko seq ak doomu aadama loolu ab tawxiid la boo xam ni yonente bi moom la jàngale woon saxaaba yi dégg ko daan ko dund ba am na ci ñu ci àggoon foofu tawxiid boobu moom la suufi yu mag yépp déggoon loolu ma waraloon lépp lu ñu am ci àdduna doyloo ko doyloo yàlla bu wóor doo leen seen ñu yëngatu ci dara mbaa ñuy xëccu ci dara lu dul lu neex yàlla doo leen seen ñuy yëngatu ci dara lu dul jéem a xam la neexul yàlla ñu di ko jéem a moytu seen kem kàttan doyloo la ne ca loxol seen borom waxuma la sax ñuy seet la nekk ca loxoy nit ñi waaye li ci seen loxo sax duñ ci am siqa duñ ko doyloo ngir danañ xam ni nit ki amul dara mënul dara ki nga xam nag dem na ba li ci loxoom sax doyu ko xoolut lam yor la fa yàlla képp lay xool ngir xam lu ñàkk gu loolay ñàkk a jeex ak xam gum xam ni lépp lu mu yor day jeex loolu moo waral ñu doyloo la nekk ci loxo yàlla ba fàttali ci seen loxo fàttewaale la ci loxoy nit ñi loolu yóbbu nit ñi ci ñu am ci ñoom cofeel ba àttan lépp lu ñu amati mën a ñëw sotti leen ko ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am na ku ko mas a laaj ne ko nu may def ba yàlla bëgg ma nit ñi bëgg ma mu ni ko boo dëddoo àdduna yàlla bëgg la waaye nit ñi boo dëddoo la ñu yor ñu bëgg la kon nit ñi seenu cofeel mi ngi takku ci nga bàyyee leen la ñu yor sunu borom it ak cofeelam mi ngi ko tënk ci nga dëddu àdduna te jublu ko moom ci jëmi boppam kon ñooñu ba ñu wéralee seen diggante ak seen borom ci jafandu ca bu wóor a wóor moo waral yàlla sopp leen def ak cofeel ci xoli nit ñi nit ñëpp mën a jël lañ am ñëw sotti leen ko ci lu dul seenu sàkku ci lu dul seenu bëgg ci lu dul seenu bàyyi xel kon loolu mooy déggin wi suufi yu yi déggoon am na ci ku def ay bayit di wax ni laa taxdaanna li maxluqin ala tamain fa inna dalika naqsun minka fi ddiini bul toroxlul mukk mbindeef ngir xemeem goo xemeem ci moom dara ndax loolu dafay mànkil diine daa cey teg ni wastaxni bi diini an dunyal muluuki kama staxnal muluuku bi dunyaahum an diini na nga doyloo diine bàyyil fi buuri àdduna yi seen àdduna na buuri àdduna yi doyloo àdduna ba soxlawuñ dara ci sa diine ji na nga fexe ba yow itam doyloo sa diine ji ba seen àdduna boobee bu leen ci soxlal dara daal cee teg ni inna alladi anta tarjuhu wa taamuluhu min albariyati miskiinu mi miskiini mu ni lépp looy yaakaar ci mbindeef yi ak di ko mébét yi ni ma ko mën a misaale mi ngi mel ni miskin boo xam ne doomi miskin la baayam la yaakaar te baayam it tanewu ko tawxiid boobu moom mooy bi a Cheikhul Xadim déggoon jëfandikoo ko dëppi mu wàcce ci kaw suuf kenn mësu koo nettalil mbaa mësuñoo dégg ci moom mbaa ñu xam ci moom mukk ni soxlaal na mbindeef dara lu dul xam-xam bi muy xamee boroomam li muy sàkku ci xam-xam diggante ak boroomam lañ xam ci lu mas a ittewoo ci nit waaye leneen mësuñ koo xam ci moom ci lu muy ittewoo ci nit mësuñoo gis mu ittewoo mbindeef ci lu dul mbindeef mu koy tegtal yàlla ba ci buuri àdduna yi gis-gis bi mu amoon ci ñoom mooy luñ nuru ñu am kàttan rek ñu néew doole lañu kon xam gum xam ni ñu néew doole lañ seen mbiri bopp sax tëna leen moo taxoon xalaatul di fab ay mbiram di leen ko wéer moom gis-gis boobu la amoon ci buuri àddina yi moo waral jamono bi fi Maam Mor Anta Sali bàyyi ko ñu jox ko ñu xalaatal ko ni ko danga waroon a gise ak buur bi ngir fi sa baay féete woon ci wàllu
doon ab attekatam nga féete fa buñ demee ba gis loo xam ne dañ koo war a woy nga woyal ko mu xam le ni rus naa yëkkati sama xalima gi jëme ko ci kenn ku dul yàlla mbaa ab yonentam ca la waxe xasida gu yéeme googu muy xaalu liyar kan li abwaabi salaatini mu ni ñi ngi may wax ne ma jàngal jëm ci bunti buuri taaxus jawa isa toox nii kullama xiini boo ko defee de da nga am ay may yoo xam ne dana la doy ci waxtu wu ne waaye mu ni fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi man leen man day sama borom doy na ma te doyloo naa ko wa lastu raadiya gayra al ilmi wa diini gërëm loowu ma dara lu dul xam-xam ak diine daal ca teg ni anne ufawidu ahwaali liman ajazu an haali anfusihim ajisal masaakin nan laay fabe samay mbir di ko joyal ci ñoo xam ni lott nañu ci seen mbir bopp kem lottuk miskin yi aw kayfa yabaasu nii hubbul xutaami ala jiwaari man duuruhum rawdu shayatini wala bëgg pañatum adduna nan la may yóbboo ci may dëkk ak ñoo xam ni seeni kër dëru seytaane yi la ab làkk la ngir seytaane yi ñu di ko bàggante noonu mu daan doxee loolu it la jàngaloon mboolem ay taalibeem jikko jooju it la leen daan yare ndax sëriñ Bachiru mi ngi nettali ci Minanul Baaxil Xadim ni sëriñ Daru Asan Njaay wax na ko ni ko diir bu ma jébbaloo ci sëriñ Tuubaa ak tey musuma dégg mu digal ma luy nuru njariñul boppam lu may digal rek ak jaamu yàlla lay doon ca laa xamee ni kon yoonu murit ak jaamu yàlla lay tekki ndax nee na ba ma jébbaloo ci moom ak tey musuma dégg mu digal ma luy nuru ni njariñul boppam moo ci nekk lu ma digal rek ma ko xoolee ak jaamu yàlla lay doon ma xamee ca ni kon yoonu murit mooy ak jaamu yàlla rek Sëriñ Tuubaa danañ jànge ci moom ak dëggu dafay lu am solo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni dëggu dafay yóbbu nit ci ak mbaax te mbaax mooy yóbbu nit aljanna wax na nit du dañ mukk di dëggu di nattale ak dëgg ba danañ ko mujj bind fa yàlla mu doon fa siddiq jàppee ko siddiq te lépp lu mu waxati ñu dugal ko ca karneb dëgg ba bu doonoon njoomte sax njoomte dañ koy jàppee dugal ko ca karneb dëgg ba waaye daan moytandikuloo fen mu ni fen na ngeen koy moytu ndax fen dafa yóbbu nit ci ak kàccoore te kàccoor dafa yóbbu nit sawara nit it du dañ di nattale ay fen ba sunu borom bind ko mu doon kazaab nga xam ni lu mu waxati bu waxee dëgg sax dañuy jàpp ne dafa juum wax dëgg waaye dafa jubloon a fen Sëriñ Tuubaa ñu di ci jànge ak dëggu mu doon misaalum dëgg ci kaw suuf xam ngeen ni dëgg ci la asamaan ak suuf taxaw dëggu ci wax dëggal ay waxam moom Sëriñ Tuubaa moo sabab ñu génnee ko yóbbu ko Gabon mu am fa juróom-ñaari at dëggu gum dëggu lépp luy nuru jafe-jafe bu ko gaar ci dund bu àddunaam la ak dëggu gum dëggu moo ko sabab ndax bañoon na lu dul noona wax lu dul noona bañoon na ko ba àgg ci li ñuy tuddee at taqiya ci diine nga xam ne diine nangu na buñ la naree bundu xataal mbaa ñu nar a jël sa bakkan ci wax loola nàngam te nga xam ne loolu du ak dëgg nga diine may na la nga wax ko ci saw làmmiñ tam bañ a àgg ci sa xol nga xam ne nit ki buñ ko naree rey ci ni ko weddil mën naa wax ña koy weddiloo ni leen weddi naa wax ko ci aw làmmiñam te agul ci ab xolam du ko wàññi dara waaye ba ci loolu sax Sëriñ Tuubaa daf ko moytu woon moom rus na di yëkkati kàddoom di wax lu dul noona ak doonte faatu bakkan moo ko cay fekk ndax la muy xool diggante ak boroomam moo ëpp ci moom ab dund moo gën a foor ci moom dund te dund nit ki lu mu jaayee ab dundam rek loola foor na ci moom moo tax ma ni dëgg ak jafandu ca ak dëgg ak baatub dëgg moo waral ñu exil ko yóbbu ko Gabon mboolem bu nu xataal bu ko tubaab yi def ak dëggoom moo ko sabab waaye nag da di dëgg du indi lu dul aw yiw ak donte indi na la luy niru aw yiw rek lay indi ndax wépp ay woo xam ne aljanna moo nekk ci ginnaawam woo ay du aw ay waaye fenit
du andi lu dul aw ay donte aw yiw la andi ci li ñuy gis ci kaw wépp yiw woo xam ne safara mooy nekk ci ginnaawam yiw woowee du aw yiw kon nit ki dafa war a jàng dëggu ak donte da cay gar bakkanam ci la muy dëggu loolu mooy dëgg dina mu doon lu ñu war a jànge ci njàngale Sëriñ Tuubaa war koo jànge ci ay melokaanam war koo jànge ci ak gëmam yàlla ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon Ibnu Abbas ne ko wa'lam anna ma asaabaka lam yakun li yuxti'aka wa ma axta'aka lam yakun li yusibaka nit ki bu ak ngëmam àggee ci mu xam ne lépp lu ko jot yàllaa ko dogaloon ca azal te mënu ko woon a ñàkk a jot dana sax ci ak dëgg jéem a wér ci lim nekk nit ki bu xamee ni lu ko mooy yàllaa bindoon ni lii du ko dal waaye ay pexeem ak i layam mënta tax loola mooy ko bu fekkee tawhid boobu nekk na ci moom mu gëmee ko noonu dara du ko mën a joo ci muy dugg ci ay lexoor yoo xam ni ëllëg ki si biir daan yàlla mën ko ci fekk ma ni Sëriñ Tuubaa loolu dañ ko war a jàng ci moom muy dëggu googu ci mujjug njaareem Sëriñ Basiiru mi ngi nuy nettali ni dafa am kenn ci mbokk yi koo xam ni dafa am jafe-jafe bu dox digganteem ak tubaab bi waaye mbokk yëpp takkatoo ni nañ jàppale suñ mbokk ba tubaab bi amuk jaaxle ngir xam ne dañ koo tooñ te mbokk yëpp takkatoo nañ jàppale kee ba mel ni ñoo nekk ci dëgg waaye tubaab bi ci jikko yi mu xamoon ci Sëriñ Tuubaa ci ak dëggu da leen ni jëmmi Sëriñ Tuubaa moom bu seeree ànd ak yéen ci ni seen mbokk mi moo nekk ci dëgg bu boobaa danaa nangoo xam ni moo nekk ci dëgg ma bàyyi li ma jàppoon waaye ba ñu demee ci Sëriñ Tuubaa bañ ko waxee ne ko kat tubaab yi boo ci jàppul danañ ko bundu xataal ndax tuumaal nañ ko nangam ak nangam sëriñ bi dañu leen du ma seere lu ma xamut du ma seere lu ma xamut la leen wax bi mu ne du seere lu ma xamut ñu lijjanti ko ba mbokk ma tooñ waaye bañ demee ba ca gouverneur bu mag ba ca Ndakaaru da leen ni mbokk mii dafa jege Sëriñ Tuubaa ci ak mbokk te Sëriñ Tuubaa gouvernement France jaar nañoo ak moom foo xam ne ruseti nañoo yëkkati si diitug jaam te kii jege na ko jege koo xam ne saa bu ñu demee ba def ko dara dana mel ni moom lañ ko def te ruseti nañoo def lépp dara lu koy naqari ndax fi ñu jaar ak moom fépp dem nañ ba am lu nu leer ci ne wax dëgg ñoo ko tooñ waaye moom defut lu dul noona waxu ko léegi loolu kon ak dëgg moo yóbbu Sëriñ Tuubaa ci nooni boppam sax danañ nangoo ñëw bàyyi ab àtte ci loxoom mu mel ni loolu it ab dërs la bu ñu war a jànge ci moom jëmmi Sëriñ Bachir ci boppam di nettali moom itam ay taalibeem da ci am ñu jote ak ñeneen ba yoon am ci aw yoon nee na biñ ko woo mu war a wuy ji dafa dem ci Sëriñ Tuubaa wax ko waaye sëriñ bi ne ko li ma lay dénk mooy boo demee fexeel ba lu dul dëgg bu ko wax nee na ba ma demee jafandu ci baat boobu ma waxoon lañ ma laaj te xawma ko ma ne leen xawma ko loola indi na ak yombal lool ca jafe-jafe yooyu waroon a am kon Sëriñ Tuubaa ci occasion weeru koor wi danañ ci indi dara ci ay njàngale ci yu mel noonu muy dëggu googu ak jikko yu rafet ak bañum rus ak bañ a gàcceel nit ak neex a àndal yooyu yëpp nii dañ ciy occasionné ngir jàngale ko ci ay jikkoom ngir nit ñi war koo mën a jariñoo kon ñu daaneele xasida gi nga xam ni sëriñ bi daf koo def tënke ko fi shahri ramadana aama al sasin mu wax ni sunu boroom tabaraka wa taala dafa bégal ñi siyaare si kii woy xasida gi bégal googu mu leen bégal nag ci la woye xasida gi ngir jot li leen mbégte moom yi bashara allahu tabaraka wa taala zuwaara naadimi hadihi alqasida wa gayrahum min almuminina walmuminati maan fi shahri ramadana hama alsasin muy ci weeru koor atum 1331 ci gàddaay gi ci la defe woon xasida gi wax ne sunu borom bégal na ñi ñëw di ziyaare si ki woy xasida gi ci weeru koor mbégte moomu Sëriñ Tuubaa jottali leen ko mi ngi tàmbali xasida gi ci faaza alladina xaafadu ala siyaam shahrin bihi ughliqa baabun lil iyaam mu ni ñi nga xam ni wattu nañu di woor weeru koor texe nañu ndax weer la woo xam ni dañ ciy tëj bépp buntu ayib bépp buntu bu war a mën a indil nit ki ayib dañ koy tëj ci weer woowu kon ak texe ñeel na ñi nga xam ni wattu nañu weer woowu ci woor ko
daal cay teg ni yaraw na afdala futurin fi lxubur danañ gis ngën ji ndogu buñ duggee ci seeni bàmmeel wa fi lqiyaamati ak buñ demee ba ca bisu taxawaay ba danañ fa gis ngën ji ndogu minal muxnil kabir lu bàyyi ko ci yàlla mi aji woomal yàlla mi aji rëy te ca ni shahida xaaliqul wara lissaa'imin fi ramadana bi ridaahu lqaa'imin wax na ne suñ borom day seereel na ñi woor weeru koor di taxaw guddi yi seereel na leen ngërëmam nga xam ne kon fonk bëccëg yi di ko woor te guddi yi loo ci man nga taxaw ko ginnaaw sunu borom seeral na ñi koy def ngërëmam te ngërëmul yàlla mooy li gën a rëy ci lu ab jullit war a sàkku ndax wa ridwaanu min allahi akbar la alquran wax mu saxal ne mbooleem ñi nga xam danañ woor weer wi di taxaw guddi yi sunu borom seeral na leen ngërëmam kon loolu ba tey wenn bayit la woo xam ne war nañ ca jàngee ak góorgóorlu ci biir weeru koor ndax ngërëmul yàlla loolu yi yàlla saxal ni ñoo ñi la ko fa bàyyil mu boole nu ca yàlla na nu ci yàlla defal kàttan ci barke Cheikh Xadim mu tekki ni xibaatuhum inda al ilahi waafira naalul muna fi darajaat al axira mu wax ni seeni may di lu rëy lay doon lu baree bari lay doon fa yàlla danañ am seeni mébét yiñ mébétoon ci àdduna yëpp it ànd ak daraja al axira rudda li xayrihim xasaabu naari mboolem ñoom ñooñu di góorgóorlu di woor weeru koor wi sunu borom dana leen sori lal mbugarum sawara te duñ ko jëndee ab dërëm baa ñu koy jëndee ab dinar rafaahum bi ramadan rafiu yàlla mi aji yëkkatee moo yëkkati jullit yi woor weeru koor ci weeru koor nafaahum bi salawaati nafiu dana leen jariñ julli ya ñuy julli ci biir weeru koor wi it sunu borom dana leen ca jariñ li gën a màgg madda lahum munan nufuusil baaqi mu ne yàlla mi aji des dana leen jox lépp lu ay bakkan daan mébét zul aradina sabi wa tibaax yi te yàlla mu di aji des mooy borom juróom-ñaari suuf yi mooy borom juróom-ñaari asmaan yi diyaafatul baaqi la dal jinaani tamxo ana assawmi bimtinaani mu ni ganale ga sunu borom di ganale ay jaamam ca aljanna di dana far coonab koor ba nit daan woor ajru alladi maa indahu laa yanfadu munu yoolub yàlla mi nga xam ni la ne fa moom du jax mukk ajrun kabirun yool bu réy réy la boo xam ne maataraahu nafadu ak jeex du ko gaar nafau siyaami shahri fi daarayni yakfiikumul aarayni wa naarayni mu ne njariñul woor weeru koor ci àdduna ak alaxira dana leen fegal ñaari gàcce yi muy gàcce gi àdduna ak alaxira dana leen fegal it ñaari sawara yi muy sawara àdduna ak alaxira teg ca ne abadtumullah alkarima al akrama bi xayri shahrin xad yaqudul karama jaamu ngeen yàlla mi nga xam ne ku tedd la mooy ki gën a tedd jaamu ngeen ko ci ngën ji weer woo xam ne dana leen wommatal teraanga ilaa siwaakum tantahi niiraan kon na ngeen gëm na ngeen am yaqiin ci ne sawara moom feneen lay jëm fudul ci yéen ñi nga xam ne jafandu ngeen ci di weer kew yowmal qiyaamati kadal xusraan naka noonu pertement yi kuy perte yaay perte waaye yéen ñi saxaloon weeru koor te sellal ko yéen perte moom mucc ngeen ci malektumun nufuusa fi nahaari yàlla dimbale na leen ba moom ngeen seeni bakkan ci bëccëg yi waaye nag yan xooli xayrikum daw intihaari ñi nga xam ne dañoo jóg ngir gëdd ku teguwutoon ci aw yoon de feneen lay jublu fu dul ci yéen ñi nga xam ne saxaloon ngeen woor weeru koor abwaabu jannati naim futtihat lissaaimina wax na ne bunti jannatu naim ubbil nañu ko ñi doon woor wal jamiun fatahat mboolem bunti àjjana yi ubbiku nañ ñeet ñooñu lakum ladal futuri wal liqaa'i yaa qawmi forhataani bittiqaa'i yéen sama nit am ngeen ñaari mbégte mel ni bu ngeen di dog da ngeen dajeeg moom mel ni mbégte ma ca des nag bu ngeen demee ba dajeeg seen borom da ngeen dajeeg moom waaye sa taalamuuna anna rabbakum karim da ngeen xam nag ne seen borom di ku tedd la wa anna indahu ujuran la tarim da ngeen xamit ne am na yool yu dul jax mukk ay pay yoo xam du jax mukk chakartumullaha ala shahri siyaam sant ngeen seen borom ci woor weeru koor sa tadxuluuna jannatan duna iyaam da ngeen dugg aljanna ci lu dul benn ayib kon xasida gi Sëriñ Tuubaa daf ko bégalee ñi ko daan ziyaare si ci weeru koor ak ñi ko siyaare si wut sax ci jullit yi góor yi ak yu jigéen yi ñëpp mu boole leen bégal leen ci mbégte yooyu nga xam ne sunu borom dig na ko képp ku fonk weeru koor farlu ci di ko woor ma daanele ko waxtaan wi ngir bëgg ñu def ko mu di sunub yóbbal ci jafandu ci weer wi
te fonk ko te warmaal ko te réyal ko su ni sëñ Bay Jaxate waxee nag ku muñul doo ko man kooree njariñ moo di aw yiw waaye kenn du ko muñ ku dul ku gëm yàlla gëm yonen ba seenu ca pay yal na nu yàlla boole ci ñi ko gëm gu dëggu yal na nu yàlla boole ci ñi gëm yonente bi ngëm gu dëggu yal na nu yàlla boole ci taalibe Sëriñ Tuubaa yi nangu seen taalibe wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu